al mustarshidin dafa nek ben mouvement bo xamni yitem moy fexé bañ jabotu julit yi nga xamni jamono naron na len fekk ñu fexé ba dabatal len mo melni bo setlo digenté 1968 ba 1978 ci aduna bi yépp jeunesse bi am nañu fi ay yëngu yëngu rawati na itam ci walu diiné ba taxna képp ko xamni l'islam yittel na la avenirul l'islam yittel na la wolé mo ndaw ñooñu don nga ci xalaat Serigne Moustapha amul ben idole budul Serigne Cheikh Tidiane lepp lu Serigne Cheikh Massa wax muy kaddu Serigne Moustapha dina def yitte ba def ko réalité lolou mo indi sax da'iratul mustarshidin wal mustarshidati waxna ko ci ay jotaay yu bari ndax 79 Serigne Cheikh Tidiane dafa ñew keur jëm ni ndaw yi yalla sedd na len fukki at 68 ba 78 ku am setlu di nga xamni ndaw ñi la ko yalla sedd muni suñ ci defé lu bax nak falilahi alhamd waye suñ ci deful lu bax nak nañ ko dabatal ak fukki ati liggey ndax fukki ati revolte ëpp na Serigne Cheikh nak comme mom japp xam na ni li orienter ndaw ñi yalla sedd na ko ci cieur mu lancer message bobu keur jëm fañu doon agné wallahi wal qur'an al azim dañu tek agn bi Serigne Moustapha xamul sa ni tek nañ agn bi munima gor gui waxna de maniko waxna kay munima lo ci xam maniko muy sen responsabilité rek munima man de fasna yene dabata